bismillahi rahmaani rahim ñu dellu ba léegi ci bindu chamailul Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mooy melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téere boobu ñu tàmbali woon di nazmu chamail azajju xaajibin sawin lam yakuni aqrana aw thamma xafi yuqarani baynahuma irqun yudurruhu algadab majtuniba almuharramatu la gadab mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana azajj alxaajibayn yonent bi amoon na li ñuy wax alxaajibayn alxaajib mooy lii nekk ci kaw bët karaw googu mooy alxaajib damaa xamul mbari bët lañ koy wooye xawma waaye mooy kawar gi mooy alxaajibayn yonent bi kon amoon nekkoon na azajjul xaajibayn mooy amoon nay kawar foofu alxaajib lu ñu faral di tudd la ci woyi arab gis ngeen yéen ñi jàng alfiyatu ibnu Maalik wala turra bi mu àndal izaama alxaaniyaatu barazna yawman wa zajjajna alxawaajiba wal uyuuna teñ di ko taawil foofu taawil yu bare bari bari wa zajjajna alxawaajiba wa kaxalna al uyuuna wala wa zayyanna al uyuuna ci mafuul maahu lañ koy jànge di ko taawil lu bare bari di waaye ne waaw googu mënta nekk rek maaiya ala kulli xaal alxawaajib mooy loolu ñu wane léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na ko sawin dafa nekkoon yu yemoo nekkutoon nag aqran mooy ñaari kawar yi ñëw ba taqaloo déedéet loolay aqran yonent bi sallallahu alayhi wasallam melutoon noonu amoon na xawaajib waaye dafa xàjjali ko woon dafa tolloo woon comme ni nga xam ne melokaanam yëpp noonu la mel donte nag Ummu Ma'bad bi mu koy melal danañ ñëw léegi ci danañ ñëw ci wasfu Ummu Ma'bad dane azajju aqran mooy amoon na xawaajibayn azajjul xaajib mooy amoon na kawar yooyu kawar yi yéen yooyu waaye nag aqran la woon dafa lëkkaloo woon waaye nag li gën a wér dafa tàqalikoo woon wala boog am na tàqalikoo yu sew a sew bu nekk ci diggante bi loolu mooy wasfu Hind ibnu Abi Halata nee na azajjul xawaajibi sawaabiq mooy amoon na xawaajib yoo xamante ni kawar gu bëree bëree ngi ci woon waaye nag taqaloowutoon moo tax mu ne sawin lam yakuni aqrana aw thumma xafi yu qarani mooy taqaloowutoon wala boog ñu ne taqaloo gu ndaw a ndaw la woon nga xam ne boo ko seetluwut bu baax rek da ngay jàpp ne dafa taqaloo bu ngeen demee ci alfiyatul iraaqi ma ngay wax naan azajju gayra qaranin isa gadab baynahuma irqun yudurruhu algadab kon nekkutoon qaran waaye li gën a wér kon daal mooy kawar gu bari amoon na ci waaye nag taqaloowutoon dafa taqalikoo woon baynahuma irqun yudurruhu algadab majtuniba almuharramatu la gadab mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lii ba tey ci lii gën a dëggal ne kawar yi yéenam yooyu mooy yi ma wane léegi dafa bari woon waaye xàjjali ko woon na nee na diggante bi amoon na sidit gu fi nekk ci diggante ñaari xawaajiba mi sidit goo xamante ni nee na yudurruhu algadab daana ko yëg daana yubrisuhu daana génn bu meree léeg-léegi loolu da nga ci xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana mer nit mënta ñàkk mer mooy amoon na sidit gu ci nekk goo xam ne am merum yonente bi daana tax muy génn yonente bi nag danay mer waaye foo ko fekk muy mer suñ xottee war may yàlla rek lay doon waaye daawul mer ci mbirim àdduna rek waaye nag mer moom lu mënta ñàkk ci doomu aadama la waaye merum yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam li koy génne mooy saa yoo xamante ni dem nañ ba xotti war may yàlla ba def lu naqar yàlla wala yu mel noonu loolu mooy melokaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko borom alfiya bu waxee rek akrim bihi xuluquhu alquranu fa huwa lada gadabihi gadbaanu yarda bima yardaahu laysa yaxdabu li nafsihi illa ida turtakabu maxaarimullahi isan fa yantaqim fa ahadun li zaaka aslan lam yaqum mooy li mu bëgg a way mooy su mosaa mer kaana ida gadiba laa yaqumu li gadabihi shay'un mooy bu meree dana tàng lool ba mer mi kenn du ko mën a dékku waaye nag li ko daan merloo rek mooy lu xotti war ma yàlla waaye wax naa leen ne sidit am na sidit gu nekk ci diggante boobu boo xamante ni ci diggante ñaari xaajibay ni mi boo xamante ni bu mosaa mer yudurruhu mooy daana génn yubrisuhu mer moom moo ko daan génn waaye merum yonent bi bokk te ñun ni ñu mere saa su meree rek dañoo xotti xormay yàlla wala yu mel noonu waaye daawut mer li xaradin dunyawiyyin li ñu waxit mooy saa su mosaa mer laa yaqumu li qadrihi shay'un mooy mer bi daana doy waar loolu daana jéggi dayoo sallallahu alayhi wa sallam